Mes confrères et consoeurs d'avoir fait de moi leur porte-parole pour cette question liée à la situation de la presse, Monsieur le Président. Suñu responsabilité tamit bu ñu assumer ba pare mooy gannaaw bi ñu Sénégalais yi joxee lenge yi nee ñu jox nañu leen dénk nañu leen doxal leen li ngi leen digoon li ngeen ñu digoon wan leen ñu ko. Il était important que ñu xam d'accord ñun ñëpp Sénégalais yi ci fan la ñu jóge pour dem fan. Alhamdulillah, depuis 2012 le Sénégal voté loi wax ne saa yu coppiteg amee ci kaw réew mi maanaam à la suite de chaque élection même bu fekkee ne dañ fa tegaat sax kenn koo xamante ne moo fa nekkoon saa yu ñu génnee élection rek dafa war a def compte yi loolu yoon moo ñu ko teg buñ ko defoon ni ñu ko defee nii wàccoo nañu ak yoon buñ ko deful woon tamit mel na ne wàcc nañu yoon. Kon suñu première responsabilité c'était de wax sénégalais yi fan la réew mi toll ñu xamee ko ñun nuñ ko xamee gannaaw bi ñu ko saytoo ba pare parce que li ñu fi fekk nii wóote nañu lu ñu yaakaaroon na moom la ñu fiy fekk. Mais yow bu dee tey de mooy arrestation yu bëri xanaa ne koo fi woon en 2024 2021 2022 2023 ba 2024 nekkoo fi woon de man maa ngi woon kaso de je sais que ce qu'il y avait là-bas par chambre ñu nekkoon Rebeuss toog 15 jours mënuñoo tëdd di taxaw ñu bëri amee fa sciatique ak leneen j'étais là. Les arrestations yi fi am lan moo tax ñu arrêté leen ñu bëri ils ont été convoqués te malheureusement xam nga lan mooy problème bi day xew c'est arrivé ici fii ça c'est la salle du conseil des ministres à l'heure de posement PM fee la ñuy toog pour xool yenn dossier ma ne ko mais dama gis na déw dañ ko arrêté mu ne ah bon lan la def ma ne ko daf mel ne yow la doon kii de mu ne moom je suis même pas au courant ma ne ko malheureusement nit ñi dañuy wax ne yow la du moom du man c'est la justice qui fait son travail. Maintenant la politique pénale c'est notre responsabilité parce que nag ñun ñoo am responsabilité doxal secteur yëpp y compris le secteur de la justice moo tax mënuñu ci am un désengagement total comme les gens le souhaitent. Ku toog TikTok wala Facebook wala beneen réseau jàpp benn doomu aadama bu am waajur am ay rakk am ay mag am njaboot mais nekk gor ci biir réew mi nga di ko daggal saaga comme da nga am permis à insulter une personne parce que dañ ko jël en chasse ñu ne yoon du def liggéeyam parce que ñun sonoon nañu avant ñuy ñëw mais la justice ne va pas démissionner elle va faire son travail sur tout le monde nag tout le monde ñi fi nekk comme ñi fi nekkul ñi ànd ak ñun comme ñi àndut ak ñun te loolu mooy suñu promesse aux Sénégalais on va la tenir de maintenant ni may wax mooy politiciens yi dañuy def lu ne weng ñëpp a teg ci seen bët boo leen woowee ñu naan non règlement de compte politique médiation pénale mais soxna Maïmouna attention kaso warul nekk rek pour ñu ndóol ñi de